yonent bi am na waxin yu mu koy wax kullun muyassarun lima xuliqa la moo ko wax daf cee dem ba jéppi ñi jéemul dara moom yonent bi daf ci dem ba jéppi ñi jéemul dara wax ni bokkuñu ci kenn ku ne la tax ñu bind la ca ngay ne waaw am na ñoo xam ni nekk fi rek a tax ñu bind leen dong nag waaw nga séen leen rek xam ni ñu nga ne leen moo tax ñu bind leen waaye duñ ca rax leneen waaw ñooñu waruñu am wéttal ñooñu waruñu am wéttal bu ñu amee wéttal rek musiba am na waaw parce que rab yi sax duñu leen wéttali rab wu xëy dem ci sa responsabilité waaw kon nag yow miy nit boo ko bëggee wéttali foo jëm yaag moo ma yem waaw nee na su ko defee li yonent bi wax ni kullun muyassarun lima xuliqa la ak wali kulli mri'in ma nawa kenn ku ne fa nga jëm ngay wol mburóom waaw ki jëmul fenn du wol mburum dara waaw kullu muyassarun lima xuliqa la wax na ci waxam bu gàtt ni kenn ku ne la nga yéene mooy yow wax bu am solo la wax bu am solo la kenn ku ne la nga yéene mooy yow ndax la nga yéene la yàllay sol ci sa biir ba nga fees waaw waaw bu dee yiw jëmm ji yiw rekk lay doon ba mu jeex bu dee musiba jëmm ji musiba lay doon ba mu jeex mu dem léeb ko nag ci léeb yooyu mu daan def nga xam ni dafa am moom méthode yu moo jàngale mu wax ni kaay ma nettali leen moom Muhammad moo ko wax mu ni kaay ma nettali leen ñett ña àndoon di tukki nee na ba ñu demee ba lu mat a déglu la waaw nee na ñett ña àndoon di tukki ba ñu demee ba naaj dab leen nee na naaj wi metti na ba dañu àndandoo dugg ci benn xunt nee na ba ñu duggee ca xunt wa bunt ba ñu jaar xunt wa jékki-jékki yëngu doj xawe ca kaw ñëw sakk bunt ba lu ñu doon daw naaj bu naaj wi jeexee fu ñoo jaar ba génn nee na ñu xoolante ni nun dey ba nu dee nit ba léegi nu ngi jaamu yàlla waaye it mësunoo fàttaliku fu nu wéete seet ndax am na walla amul sunu jaamu gi ci aada rek lañu ko teg mais mësunu ko teg mukk ci ngëm ndax mësunoo nattu yàlla ñu ne ay ca kenn ku ne na wax loo xam ni fàttaliku na ci dundam ni ba mu ko defee yàlla taxoon leneen raxu ko ba xam yàlla am na walla déet kii jóg ni man dey dama am ndey ak bàyyi ñu màgge ba mënalatuñu seen bopp dara ba ñu daan mënal seen bopp dañu daan defal seen bopp di ma defal léegi mënalatuñu seen bopp dara àgg na ak ñoom ci kër gi kenn du ndékki walla nga njoganiku tëdd ñoom ñaar def nañ ko ba noppi am na bés nag yàlla dogal njoganiku jot ma ñëw fekk leen ñu tëdd mel ni dañu for bët ma taxaw fa di xaar ñu yeewu ba jël seen njoganiku ba noppi sama waa kër soog a jël seen njoganiku ma di fa nekk ba ñu xaw sore ca nelaw ya sama doom yu tuuti yi
di yéeg ci sama tànk di wàcc te sañu ma leen a sidd te way jur yi jëluñu seen wàll ba noppi. yàlla su fekkee ni bés boobule njekkal way jur ngir sa jëmma tax ma def ko raxuma ca leneen maa ngi seet ndax nekk nga walla nekkulu. nee na ba mu ko waxee doj wa sakkoon bunt ba yëngu randu ba ñu gis ni randu na. ki ci des jóg ni man de mas na am sama benn doomu bay tëx bu jigéen ma bëggu ko jabar. position ba mu am ci biir famiyam àgg ci yeñu ma teg bare, yeñu ma mettale bare, yeñu ma gàntale bare. ñu dem ba mbir ma dafa mel ni dañ ko mujj bàyyi. waaye it fekk na ma ñàkk ci moom loo xam ni dem naa ba wax ni bu ñu ma ko mayul itam te fekk mënoon naa mooy ak moom yàlla ngir ma dabaatal li ma ñàkk ci moom it doon naa sant. waaye mënuma am ci moom bunt ndax dafa di doomu borom barke. ba yàlla demee ba rey way juróomu góor way juróomu jigéen des fa yàlla àtte it natt wàcc ci seen alal ba amatuñu. fekk na ma man ci sama diggu mën-mën mu jóg ñëw seet si ma ngir tolluwaay ba ñu toll. ba ma demee ba nga xam ni sama xolu fayu ñëw na te ma wéet ak moom wax ko la ma ko wax mu nangu. ba mu nangoo ba noppi am na lum ma ca tegal daf ma ni kaste yàlla ku ko nam ma fotti war na am loo bàyyi xel ëllëg. su fekkee ni bàyyi ga ma ko bàyyi tiitër taxul waaye ragal baat boobu mu ma wax sama digganteeg yow moo tax nanga ma won ni am nga yoo yàlla. nee na xeer warandu lu toll noonu. waaw nee na ki ko ñetteel wax ni man de mas naa bind ay nit di leen fay. weer yi ma wax ak ñoom ba mu jotee ma di leen fay am na ci kenn ku réer gisuma ko ñëwul jël si payam te liggéey na liggéeyam. ma fay ña ca des yépp fayam may xalaat naka laa koy def ba mujj ma neex moo ko def kon nag naa ko jël rekk soppandikoo ko. yàlla dogal ma jënd ci ay jur yi jurante ba bare lool. ma jaay ci jur yi jënd ci ay tool yi bare lool. ma jaay ca tool ya tabax ci kër fafu waa ji sog a feeñ teer si. waaw mu ni sama pay gi lay jël si. ma ne ko li ngay séen ci dëkk bi yépp sa pay gi la. mu ne ko bu ma fontoo wax ma rekk ana sama pay ma jël ko dem. mu ne ko li ngay gis ci dëkk bi laa ni yépp sa pay gi la. mu ne ko na mu demee noonu mu wax ko. mu ne ko kaay ma génn ci sa àq. mu ne ko nag ëpp naa def yàllaa ko dogale noonu. mu ni bés boobu bu fekkee ne raxuma ca leneen lu dul yàlla mi ñu ma wax ne mooma moom bu fekkee yàlla moomu am na wone ne am na rekk xeer wa dal di yëkkati ko. waaw ba tax na daal li yonent bi wax ni kenn ku ci nekk kemtalaayu la nga yéene moom la yàlla di feesal ci sa biir. wax la bu simple de wante wax bu am solo la. waaw ndax moom waxam dafay simple. ndax wax dañu wax ni waxam dafa am li arab di tudde al asala shay'un asil. waaw qawlun asil kalimatun asila dafay am al asala. asala nag
baatu arab la xam naa buñ ko doon traduire ci tubaab originalité lay tollool waaw waxam dafa am asala te wax bu xasee am asala borom du juum dafay nekk fitra ci moom waaw waaw axadna ilmana an ilxayi alladi la yamut moo tax fitra lay doon fitratallahi allati fatara annaasa alayha yéen ña jàng lamiyatul ajam xawma asalatu ra'yi saanatni an ilxatali ca boo dee ndaw dañ la ko teel jàngal waaw asalatu ra'yi saanatni an ilxatali wa xilyatu lfadli zaanatni lada alatali waaw bare na ku ko